assalamu alaykum mbokk yi tay la alxames juróom benn fan ci weeru ndey koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeen fukk ak ñaar ci gàddaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom ñett ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñett ak benn juróom benn fan bokkul ci lim yu fatt yi bis bu rafet la manis na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala taamul ca dara ak yu mel na ñoom bu dee bisub alxames bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo ñaanug bis bi yow yàlla yàlla nag ma laabal ci ay bàkkaar ak ñaawteef yow yàlla yàlla nag ma setal ci ay bàkkaar nekk ñuy setale yére bu weex ci tilim yow yàlla yàlla nag ma laabal ci ay bàkkaar ci ndoxum nees ak galaas ak ndox mu sedd allahumma tahirni min addunubi wal khataaya allahumma naqqini minha kama yunqqa athawbu al abyadu min addanas allahumma tahirni bi salji wal baraji wal maa il baarid xadiisu bis bi yonente bi salallahu alayhi wa sallam nee na aji jihaat ji dëgg mooy kiy jihaat ak bakkanam ci topp yàlla xadiis bi ahmad moo ko nettali waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróom benni waxtu wutegal fukki simili ak juróom tisbaar fukki waxtu ak ñett wutegal ñeen fukki simili ak juróom ñett takkusaan fukki waxtu ak juróom benn wutegal ñeen fukki simili ak juróom ñett timis fukki waxtu ak juróom ñeent wutegal fukki simili ak ñeent gee ñaar fukki waxtu wutegal ñaar fukki simili ak juróom loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowu wala gànnaar wala saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom ñaari waxtu wutegal fanweeri simili ak ñaar di so fukki waxtu ak juróom ñeent wutegal juróom ñetti simili yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin.